mooy misaliya ruuxu taxluqul madda misaliya ñoom dañuy wax ne si seen i argument lay wax ruuxu taxluqul madda ñoom nee ñu ruu mooy liggéey matière ndax xam nga dañoo xam nga matière dañoo pour ñoom dafa ñàkk maanaam solo matière dafa jëm suuf te saafa maanaam noonu mu xatee noonu fees dal nii moom day jëm suuf poids yooyu yëpp suuf la jëm bu dee nag lu woyof nag kaw la jëm ne kon nag li jëm kaw kon mu gën a tedd moo gën a tedd ina alam kon daa yooyu du xaariji ab kaay na neel alam bi mënut a am lu dul ci maanaam mënut a am bitti suñu xaar boo demee ci fasal kukki yi xam naa bis danaa ko leeral fasal kukki ya dafa wax ne dafa am al wujudu saati yi daa am ak al wujudu ixtibaar yi ak al wujudu dafa am xasabal falsafal kukki yi mooy li nga bind waaw dafa am yu tudde at-ta'ayyunaat az-zaatiyya bi def moom bu dee da ko gën a rëy téere ba da ko gën a rëy waaw az-zaatiyya al-i'tibaariyya zaatiyya i'tibaariyya am na beneen de bu ci topp beneen ñett la nga xam ne léegi i'tibaariyya bii mooy maanaam léegi matière bi matière moom amut wala monde bi amut lu may mi ngi am ci suñu xalaat azzaati yi nag yàlla moom moo am xam ne yàlla daa am di xaj dina sax keneen di ko xam maanaam bu yàlla bu ko kenn xamutoon mu am moom monde bi nag waaye xam nga waaye ci safati waaye bii mujj itibaari bi mujj bi dox fii ata'ayyunaat zaatiya ata'ayyunaat mooy daal 50 nii mel na lu ràññeeku maa daal ma am daal détermination ay awa détermination am na beneen boo xam ni moo jiitu intibaar yi moo mujj beneen la waaw maanaam daan xool maanaam moo tax kon fii maanaam naa léegi kon alam bi monde bi mënut a am lu may ci nun ni ñu koy xaate ndax bu jàppee ne monde bi am na su la puut kon du am maanaam monde bi nun moo tax mu am loolu lay wax adduna bi ni mu mel loolu noonu xale bi laajoon ne kat ndax tubaab bi ñu liggéey wala ku ñu liggéey kan moo ñu defar question la tubaab bi nga xam ne moom mi ngi soppandiku ci adduna bi ci suñu jamono jamono jiitu woon ay français yi ñoom leen soppandiku kooku ñu soppandiku ci jamono kon léegi kooku xalq créé maanaam mooy kon affaire naa xëy taxluqul asiya ab néeg ab oto ab paaka ay xalaat moo ko liggéey waaye adduna bi amutoon paaka amutoon néeg amutoon oto jëkk nit ne fi inal asiya hiya in'ikaasun li fikrinaa mbir yi loo gis rek maanaam naa léegi ab xaat la ab tool kër ak tool ba ci àll ba bii di tookër bii tool ba ci àll ba lépp nit a ko def ab xaat la tool kër de maa ngi bàyyi xaaj rek tookër rek xam nga jot tookër maanaam faaw nga xam ne tookër la maanaam ngir mën a digg tookër waaye li nga sig yi dañ lay delloo ca démb ja tool kër waaw tool kër xam nga tool kër daa gudd ñu mujj far ko def tookër waaw tookër mooy kon al istintaaj ala ci alayna an nastantijahu liñ ci mën a génne ci ko ci leçon mi xaalil otruwa ci thèse boobu nga xam ne mooy kullu shay'in thèse mooy lu ñu sànni mbooloo mi ngir seet ba xam léegi gars yi dañ ko jéem a lijjanti déet kullu shay'in ghayru mawjudin illa fi zihnina dara amul lu may ci
sunu ji maanaam moo tax kon isa arabta taxayyir al aalam bul nekk naa da ngay soppi adduna bi de nit ñi ngi soppi tasawuraati naa si daal mooy ni imaginer ni ko généré ni ko xalaatee ne adduna bi nii la suñu adduna ji noonu fi ñu toll nii murid gi tey fii mu toll nii doomi soxna yi ñoo war a jël revanche delluwaat ko ci démb ja maanaam nga xam ne léegi Sëñ Tuubaa ana na la doon dundee ak ñoom tër bii woon ñoom tër bi kat ay wax rek la ay pas-pas la ay jëf la jéem a jël loola dund ko noonu buñ ko dundee nit ñi roñu ca su Sëñ Tuubaa dikkaat war a waaw moom loolu donc moo mën a yeesalal lan murid gi waaw du ne ay ren bu taxaw fee di yeesal waaye kenn ku nekk ci noonu da ngay doonaat am Sëñ Tuubaa waaw kon huwa anal alama alxaariji yi xëy du mawjud maanaam illa fi fii dine na fi ñu toll ak murid tey kenn ku nekk da ngaa am sa murid boobu la fee léegi nag li ñu tuddee insihaaru afaq insihaaru afaq bu amoon mooy horizon yi gox yi taqaloo jaxasoo déggin yi afaq mooy déggin yi jaxasoo su amoon genn murid am mooy muridu Sëñ Tuubaa la kon lépp jag waaye ginnaaw ay murid yu bari am kenn ku nekk di diggante woo sa morom sor loolu la kon moom maa jëmu kër kat waaw mu ne kon ay annal alam xaariji laa wujuda lahu alam xaariji bi xam nga fi toll ñi nga xam ne moom la Hegel di moom la kii di wax Ibn Arabi al wujudul wahbi xam nga de al wujudul xaqaani ak al wujudul wahbi al wujudul xaqaani mooy sunu borom al wujudul wahbi al wujudul wahbi mooy léegi am gi nga xam ne yàlla mii ko maye moo ko maye la ci juddoo lépp wujud wahbi la kon la ci juddoo mooy al mawjud laat al wahbi la Ibn Arabi moom noonu ko taxbiiree moom dafa neex lool moom dafa am solo lool mu ne wa hada aydan faqadu Aflaatoon nee na xiina raa an al waaqia allati naishuhu ay almoytu xaariji yi digal bi nekk environnement bi huwa faqat nusxatun mushawaha li waaqiin min al afkaari al daaimati wa kalimati wal kaamila wa xaayida maanaam léegi mooy almusul yi mu doon wax almusul mooy almusul yi mu doon wax maanaam léegi idée yooyu nga xam ne léegi ci alamul musul la nekk nga xamante ne lu ne digg bi sax boo demee ca dafa moom ko fekk fa ab digg nga fa nga xam ne xalaat yi connexion lay jéem a am ak alam booba di créé big nga xam ne léegi big bi yow xalaat boobu yaa ngi ko rutti ko ca alamul musul rutti maanaam léegi soo jëloon sa loxo di bëgg a rocc ay xob yi daa woyof bu doon nag am meññeet la raisin ji wala yooyu nga téye fay xëcc rek mu ne rutti xob yi rocc la bu dee meññeet ma rucc la nga xam ne maanaam loo gis rek mu sawwa la ci al ilmul ilahi waaw waaw ne kon alfatal maddiya kii nag moom kon kii ab safaanam alfatal maddiya contraire am ci waaye nag kii nag mi ngi juddoo fii ab dongam la dongam kii la ba noppi wuuteeg moom xalaat moom ñu xool loolu lu am solo la nañ ko ci ginnaaw lu am solo la ki ñu toll tey jii bu benn waaye jugoon ne kat léegi daa bëgg a doon murit boo xam ne Sëñ Tuubaa daa ñëwoon ngir tabax àllaaxira suñu fàttali naan gag ba xuma jógee woon Kànnaar sax Bamba ne leen Cerno ne leen gàgganti man sax Bamba man bis penc ci balaay lijjanti waa ji ne man ci Cerno laa
man léegi am coono lay doon am coono. suñu tubaab moom ba ko alaxira moo jiitu ko man ne laa ne lañ ci adduna am solo la. waaw dañ ko bëy bi li mu wax ne am solo. ndax Thierno ma seetloo ni mu daan jàppale ba ci dund bi sax daana ko jox. adduna kay moo jëf yi tax yiwét suñ bi làq ko junni bërigo yi nga xam ne bayoon na ko Cheikh Sall la ko jox junni bërigo booba xam nga ko kañ kon yow jël amam Thierno maanaam di wut say usine say magasin yu bëree bëri say société di dimbale mu jullit ñi man kat maa fi seen Sëñ Tuubaa maanaam am Thierno léegi fa féete woon Sëñ Tuubaa ci cëbar gi fa fàlli fee école boobu solo moo ko xamee sëñ bi am solo nga tey bu ko bon xaalis yi di diggoon noonu ba def ko yam solo daa dégg na Abu Hanifa daana def lu mel noonu maanaam jël di am lu muy jox gaa yi nga xam dañuy bon xam-xam yi daal lu mel war noonu Abu Hanifa tam moom bi muy jàng maanaam léegi dafa jàng dafa dem wutaay moom ba noppi soog nga jàng dafa am magasin commencé koy jaay dégg naa ba lu mu bunu biisu da leen di jox lee denc lee noonu la waaw di ko jox ñi noonu la naa moo teewlu woon kii ba de waaye bu yéeme la de waaw xam nga sëñ bi yow borom xam-xam yi borom xam-xam yi fi mu toll yow maanaam léegi fatawaay yu bees yi nga xam ne mu ñu ko war a juddulu am na problème yoo xam ne xamuñu ko woon ci démb téere yi xamuñu ko borom xam yi war a dajaloo nag am jot juddulu ko borom xam-xam boobu bu dee kaasam dafa jeex saw ceebam jeex nu ma judduloo am masala du ko man day wax rek xel ma dafa ne keroog ñu toog ci ab fii ci ñeentali am masala muñ doon wax moom la suñu boobu doon woo ne dafa wax ne jigéen joo xam ne koo xam ne dafa dañ ko may soxna mu fekk ci ëmb léegi ndax kon soxna sa kon dafay araam mut la xan mu ne ko déet am na mee ko déet du ko war a am ndax xamu ko woon benn kilifa daal ne déet da koy araam mut la xan buñ jotee bu dara moom buñ jotee ba noppi te xamu ko woon du ko araam ma ne sëñ bi kon laaj ko sëñ Fallu Jaay moom ndax gannaaw moom moo leen doon la moom la wax ne ba mu ko laajee dane ko ginnaaw xamu ko woon da ko araam mi ngi mel ne ku dugg ci mu nekk yaakaar ne soxna fa nekk ndekete kenn dafa ne bu ñu àndee dara du ko ci war umpale loolu la léegi nag keroog ji waxtaan loolu maanaam dana dafa sama xel dane waaw ay kon de nun ñi kon aajo woon na parce que masala yu mel nii boo xam ne am jot a toog fenn waxtaan ca waaye jot di am déet maanaam kay suñ bu kutal loo def ci sa biir jawat waaw dëgg yàlla de sa biir ñëw ngay sax ndax sa biir moom nga sax tëla ko waaw sa biir moom moom ñëwat gi rek waaye ndax nga noonu nga ko waxee sama bo lancé la bi de xëy ba ndékki mbur sax da nga koy taay nag subhanallah ngi lijjanti ñu ndékki rek Ousmane Boudou mais xorom yi daan da ngay tëdd guddi nee na di xalaat defar suba nee na jigéen ñi ñaax tay yëgu ñu ne suba dara ma fi di nga xam ne yow yaa ngi xool suba nag noonu fu may jëli dara kooku sëñ bi kooku dafa xam nga bañ noonu dem dëgg yàlla kon yàlla mais kon tontagul ma diil falsafiya matérialisme an al alama bi tabiatihi madda xam ne daal monde bi moom màccaatuma la li ngay làmb daal moom la kon nag ba waxirahu al mutaaddida maanaam noonu muy fësloo ci ay phénomènes yu bari ak awjum nee tu allifu ashkaalan muxtalifan li matin fi xaraka loolu lépp daal matière rek la buy am mouvement bu ne ci mouvement fan woo yatawar mouvement kon day dox taxawut évolution mu ne fan xawaaj ne xaraka madda nee na it loolu maanaam naa léegi tegu ci luwaay matière dafa am ne na ay luwa waaye nag ñoom bilaa xaajatin ilaa yoxon kaw nii maanaam ñoom nag nanguwuñ nag ne matière xawaay ne yooyu luwaay yooyu di acte matière am na keneen ku ne ci ginnaaw kooko programme ñoom loolu amul programme bi
ci biir daal matière ci biir daal moo bind noonu xam nga loolu du waxee dara loolu waxee dara maanaam daal xaqulu mu dëgg ni wut ci gannaaw mbir daal daa am rek am noonu waaw loolu ki ko wax du ko mën a gëm bi waaw maa kat nit ki daa xëy ëmb ñu ne ko ëmb ñu ne kenn loolu dara war waxee dara moom loolu waxee dara moom yàqulu angel kii mooy xaritu kii la woon xaritu Karl Marx la woon moom da daa amoon xaalis daa jàppale ak Karl Marx ab anglais la Karl Marx moom yërtoon dara moom kii daa fexoon ba lu ñu am ñoom xaritam yi ñu yónnee ko Karl Marx ngir mu mën a fiyax ba xalaat moo tax seen ànd bi ànd bu am solo la ànd la bu jul abitita waaw maanaam Engels ak ñun gis naa fay suñu ne kii la mooy abu waaw boo demee foofu Engels waaw nangam mu ne fi Almania nangam men war a jël Sina moom borom xaalis la woon Engels ak yéen ak Karl Marx ñett la ñu woon ñu ànd nga xam ne léegi ñi ñoom dañoo dimbale Marx su fekk su noppee nag Marx bu la ñu yónnee téere ñu mul ko léegi it maanaam saraako seen ànd bu ñoom ñett dañoo am solo lool waaw ànd bu am solo lañu ànd ñoo bokk nag ay xalaat ñoom waaw ñoom dañoo gëm ne Marx ñii kat ay xalaatam ku ko véhiculé dana baax léegi ñu ko toogal di bind ñu léegi yéen a xaalis buy dund lu am solo la loolu bu toon loolu ko Marx du mën a am di ndax nit la ina nasaril maddiya hiya bi basaata idraku tabi'a kama hiya Engels ginnaaw day sara Marx mu ne kat léegi matérialisme daal li muy wax rek mooy man dafa julli ma ñaar rakka waaw mën na fa julli baay ñaar rakka fàtte naa ko de wala julli naa ko julli moom daa am na lu ma ci war a wax moom naa ko incha allah léegi mu ne kon matérialisme daal boo ko seetee du dara lu may rek ci nga jàppe nature bi bind bii am bind bii nga ci nga jàppe ko ni mu doon loolu dara itam nga bu doon kee daan de ni mu doon nag mooy ne idéal la kon misaal yi la xalaat la kon ay wax rek la maxel ma di façon madiya lan mooy ay principe am fii maa yoxu suma alaqa ba bañ wujudi wal fikr léegi bu dee ci relation diggante xalaat ak am ak li am yéena ma diuna àndal wujud ci wal si waxdidul fikr am nañu li am nii ci biti mooy définir xalaat loolu it am na ci lu ci wér xalaatkat boo gis jamonoom environnement am ay aadaam ñoo koy conditionné loolu la fi ndoo tey sëñ Tuubaa boo koy gëstu yaa ngi koy fekk ci courant yi al-madrasa al-Baghdadiyya école Baghdad ci tasawuf yaa ngi koy fekk ci tawhid ci al-madrasa ci ilmul kalaam al ashariya as-suufiya théorie bi nii ashariya bu dee ci pas-pas bi mu ay nu ko waxati moom junne di salik nga xamante ne léegi nag ay question yi nga xam ne moo ko posé muy tontu mooy question yi jamono jim dëppoo doon istimaar ba yooyu ci Afrique ci xal bu africain kooku nag loolu moo tabax personnalité bu ñuy wax Sëñ Bamba ci histoire rek ci sociologie ci falsafa ak ci kalaam ak ci tasawuf ak waaw kon foofu nga jànge ji kon yàlla misal yu ne anal wujuda huwa allazi yuhaddu fikr wujud moom li am ci bitti bi maanaam ki ñàkk ki am bawal sunu fa tàng fii ñu nekk ak ka nekk patron ba nekk ca Ndakaaru ca péex ma maanaam léegi ku ci bëggoon a bind sa mbind
mbindum ka nekk ca ci wetu tefes ga boo gisee mbindam làkk wi day woyof tay sedd day jeexital ci moom jeexital day sedd ay baat yu woyof te moom la tay naa jël baat bu diis tolu baat bu diis mu du ko jël baat bu woyof a jël bu woyof boo xamante ne day dëppoog giir wii ñu jóge ci géej gi waaw bu dee suñu boole gi dafa tàng da ngay fàtte neex lu mu gën a metti ci yow baat yi day jafe dëgër këng mbaxal baat yi day dëgër léegi dëgër googu moom léegi lu mu gën a tàng ci moom baat yi da koy féexal xam nu dane mummi léegi day ñaari mbubb yi ngir mu féex léegi nag bu dee nag ka nekk ca res moom mbubb mooy fay sol ndax lu ngelaw li gën a upp mu gën a nekk moom moo tax loolu sëñ Tuubaa bu bindee muqaddimaat baat yi dëgër lu si nga ne lu tax sëñ Tuubaa baat yi dëgër nga ne kon condition yi mu fekkoon condition yu favorable yu neex demal ci mooy bu dafa jigéene làkk bi bismil ilaahi kenn moo du xaay daamanaay wante xool daa woyof toy moom ngelaw li ñu ànd ngelaw lu neex la ngelaw lu tax fii mu maanaam léegi xasi léegi jigéen ni woyof ni man leen waaw dama ci xesa ba suñu waa nee na mi ngi ko bind ci diggante ba bu nekkee ci bënn ga diggante kat àgg na ci di dégg jigéen ñi àjjana yee ña ngay ci way di ko teeru mu ne seen musique ba ci laa jëlee jiir boobu ci la bind xasida ga ko xasida gi léegi day jigéene unu sax bara abi baat yi noonu mu woyefee tax ne léegi seen duwaa léegi mi ngi ci condition yu neex la nekk moo tax dégg dara yombu de bagage yi tax nga may dégg dara jafe na daal jafe na waaw waaw ngoo ko moom ngay jëfoo ko rek daal waaye mu ne kon ci wal madda mu ne wal wujudu wal madda huma al haqiqa al ula wal fikru wa diinu huma al haqiqa al thaniwiya al xaaliha lil madda maanaam léegi matière bi nga gis nii li maanaam ak am gi ak matière bi li am noonu loolu mooy haqiqa waaye fikr ak diina xel meeg xaar moom loolu moom ginnaaw ba lay am ñoom dañu dox awliwi nekk daal li liñ gën a yittewoo dañ ko war a gën a yittewoo mooy adduna bi suñ fin teg sa tànk ñoom dañoo woon teen bi fi ngay teen jëm foofu nga war a maanaam léegi xool gars yi ne déet fi teg sa tànk am solo de mag ñi bu ñu mësaa di gone di yor ab lamp dinaa ko néegal fi ngay teg sa tànk doo gis mag mu yor lamp ji jëm kaw fii tool jamono ji ba nga mën naa nii ci kanam déedéet loolu amuñu indi nii tal fi nga teg tànk nit daanaka teg ko sa tànk lamp dem ma da ngay ñii xam ne fii la nga teg sa tànk dafa nii waaye noonu dañuy leen ci kanam foofu lu am solo ci falsafatu mag ñi di nga daal fi teg si tànk xam nga bàyyi moo dafa définir woon xel daal ne ma xel day mooy lumière noonu ko xale baat bi lumière la da nga koy teg ci sa kanam mu lay wan takk yi loolu dafa am ci weeru jàmm la lande benn dictionnaire philosophie am naa ko fii du ko ubbi teg ko ca maanaam waa ji bi mu traduire wax ja baatu lumière bi traduire ko dafa ko ca bàyyi na nga ko wax ni ma ko waxee na ko waa ji ko waxee képp yëkkuwut wàññikut mbaa sax lumière bi moom da ko caa bàyyi mooy français déet la ma waxoon ne ma borom pësteef
lisaanu xal lay waxee jeex na lay waxee loolu la ndax yow jaman kew ba njëkk bi mu wax for daa wax sax ba war toob ba lumière la indi for mel ne moom day coppi toob ba wax to coppi ba coppi sax war baat ba te moom yëgutoon toob wax na am dañoo bindul waaye amoon nañ ay jàmbaar dañoo bindul rek waaye am nañ wallaay maa ngi li ñu toog di ko wax lépp boo ko doon bind kon mu am solo di wax yu am solo yoo xam ne téer waane boo jëbëg ab delluwaay lay def delluwaay la jax bu mag wallaay ndax fi ne noonu ko topp rek fi ne boole bi ne boo toppoon dund gi fi ne nga bindoon ba nga amoon jot di bind wax ne wallahi di xoolal waxoon jam waxoon jëkk ne ma lu jëmm far lu jëmm far tawhid nga ko tawhid loolu lañ tuddee ci sa tasawuf tajriib tawhid maanaam léegi da nga summi lépp ba lépp jeex dara ñëw fi ku dul yàlla lu jëm far nga daal lay waxoon rek lu lépp lu nekk far na moom mooy ne nexe rek moo fi def waaw kon bëri leen am na kon dëgg moom bëri ay waxam bëri na ñu waxal ñu waxal xam nga léegi ñu jëm far ji yow léegi da ko tënk yow am na ñu xam doo xam wallaay loolu mu kale la ay loolu la mu kale la ñu def maanaam mu yoxoon dañ ci xam nga salaam ne yàlla jox na ma jawaami'ul kalim day wax tuuti maanaam ba fesal bari noonu la ñoom yii rek ci jawaami'ul kalim non lii jëm fat mooy daal man lépp nga tax moom lépp maanaam xoolal sëñ Tuubaa yonent bi lépp ci am dara amut yàlla rek waaw ñu dafa nag tax ji nag ma ci dafa def ko tax dafa suñ xol ñoom la ko déet si soxna wax naa ko bat boobu soxna Mbakke Abdou Wërd bu jàng ko loolu soxna ma lay ko ne ko man soxna mag ña ma xamoon njëriñam anañu nag mu ne ma dem nañ mu ne ko waaw mën a suturaale fexe bañ amat mu ne ma dañu la pikiroon te ke leen pikiroon dem na te ak pikir bu mu mënte pikiré boom loolu fàtte ko waaw dañoo pikiroon doom loolu fàtte ko de pikir moom bu fi nekkee it pikir bi mënut a jóg di pikir kanam maanaam fii mën na fee ne waaye sëñ ba pikir dem na léegi pikir dem na moom xaw si wax nag li war daa métti bi daa métti waaye fi daal am na ñu war a mën a pikiré mel ne yow mën ñu mën a pikiré xuy ma man ñi ma namm man ñooñu xam ne dama leen namm ah ñooñu mënut a am sëñ bi la ilaha illallah fu lekkal xaw ma is yukk si bu na mu dina yow doo wut de doo wut ñoo lay wutal yokk si bële mooy leen sans date loolu la yow doo wut toog fi ñoom rek da ngay toog rek ñu lay defar rek mu ngi wax sax la na ci taxaan nga wax ni fi di ko waaw ne toog ne suñ sa ñëw ñëwul waaw waaye yendoo ba nga wax nag suñu génn ci ama ci taxaan gi jox na nga yema nii jox ko leeral ba bu gudd la bu sew waaw mu jàng ko njàng mu gaaw arab ba nga jàngam jeex kii maanaam waaye mi nëbbee ne toog ne waaw sëñ Taïb Touré waaw nga ne ko daan ne sëñ Taïb fii ok ñoo toog ne ñoom dinaan ci café ok sëñ bi motti laal ba wér de ba noppi nag ah dëgg kursi yi am na sëñ moom la fi daan nii ginnaaw yow ñoo xam ñoom way ñoom seen suñu daan na ma wéregal xaw ma lay sax jëli dañoo yëg sëñ maa ngi leen di pag wale ñoom way ndeysaan xool mi loolu nga xam ne dëgg moom xool maanaam ànd gi dëgg maa ngi dara la dara keroog dama yiw nga xam ne kii bay di mu daa mel ne keroog la la firi bi ay sëñ Tuubaa dëgg yàlla waaw mu ne kon ak dihnu lay sa siwaa en la nata ji li ma dañ ñoom xel
xel ñoom dañuy amut maanaam xel daal nekkul loo xam ne ruuxu la wala dara ruu rifu ko matière la ñoom seen xel bi ñu am rek mooy matière du nga am mu jeex kon léegi lépp lu ko gisaat ni kuy dund yëngu dox ba tàgg mu ne kese ñu ne du dara matière du nga la waaw kuy gént di wax ñu ne matière la ngay yëg di bëgg ko bañ ñu ne matière la dara amul dafa gàtt ñëw tey ñëw tey ni nga ko tey sax ñëw tey xam nga ku jox Moustapha Mahmoud ci nee na ci benn téeréem benn Karl Marx da ko wax ne ko man de ordinateur bi muy faatu gént naa gis ko jëkk loolu mu ne ko kon de yow wedd nga ci wedd nga sa sëñ ba sa sëñ ba neewoon na résultat mënut a jiitu opération 1 plus 1 égale 2 mënoo ne 2 kat mooy 1 plus 1 maa teew gis nga fii te amagut te waa ji ne woon na dara mu suur a xam lu amagut te xam nga lu amagut loolu ñu ngi dañuy wax rek dañuy wax rek doon mën naa amal njëriñ nag jullit moom wala borom xam-xam bi ci waaye nag mu xam ne du dara moom du dara ne kon ci wa zinu waaw mu ne waaw isa taraxna sual kayfa yaxdusu an al insan yufakkir bu ne waaw tax nit defaat alawal madiyuna gaa yi gëm matière dañ ñoom li an al insana dimaag li an al insani dimaaxun dimaax la am wa an al fikra huwa nataju dimaax ñu ne nit ki daal dafa am bopp yor gi nag maanaam léegi ci la xaar gi doo waaw l'insaan dimaaxun dimaaxun léegi wa an al fikra huwa nataju dimaax ma lii yomb na moom ñu ñëpp xam nañ liggéey ñu ngi laaj ñu lii maanaam léegi dimaax bi yóor gi bu ci xalaat juddoo it xalaat boobu mooy lan laaj man laaj man ma ne fa la fikr vidéo yi mat mu ne waaw kon ginnaaw ci dimaax la juddoo ci yóor kon léegi mooy firi kon daal ñu kon bu yóor amutoon kon nit ki du xalaat waaye nga ne nit ki soo amul bopp kon léegi kon du dund kon nag nit mooy bopp bopp nit boobu ci biir na biir kon dana dund loolu gàtt na mu ne kon fala fikr rek du manta bi doon gisat ku amul yaram maanaam du mën a kii xalaat falma di yuna yu akiduna ala anna madda da xéeri tuntiju dina ñoom daal dañ ñoom matière mooy jur xalaat mu ne xama li yan la nu saa def xattu dina doon madda bi dina madda nee na gis ñu fenn nag maanaam naa léegi xalaatukaay boo xam ne maanaam léegi boo xam ne nekkul ci matière xamuñu ko ana madda mawjudatun xaarija kulli sihin waysat waysat na xataa tuujada lenaa tamliku wujudan xaasan biha mu ne matière moom mi ngi ci bitti moom waaye xaar na ko xalaatu ko loolu lépp moom du problème loolu waaye li muy wax ni maanaam am na njëriñ fenn dana am njëriñ maanaam li waxagul dara waaye dana am njëriñ ci kanam tuuti waaw am na njëriñ